Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. leeral xutba bi ci làmmiñu olof bañ ngeen ko mën a jariñoo sant borom bi nga xam ni mu ubbi dënni way gëm ñi ci wattuloo leen julli waaye mu gënal itam mbooloo mi daja di julli ci mbooloo yépp seede ni amul benn buur bu dul yàlla moom rekk amul kenn kun koy bokkaale moom day moo bëbbal ci kaw jullikat yi ay leer yoo xam ne yu fees la seede ni seydinaa Muhammad jaamu bi yàlla la te yonantam la te moo gën ci jaamukat yàlla yi te mooy njiital ñi sellal ñépp yàlla na yàlla dolli ko xéewal te barkel ko ak waa këram ak njabootam ak i saxaabaam ak mbooleem ku baax ak képp ko rey suñ borom day wax na ci mbokk yi ni julli day nekk na ci jullit yi di farata bu ñu utal waxtu kon yéen jullit yi julli mbokk yi mooy kenn wi diine jumaa ji li tax mu taxaw bu ñu daggoon poto yi léegi lu ñu naqari am ci bu ñu daggoon poto yi mën ngaa toju miir mën ngaa dajji fenêtre mën ngaa dajji bunt mu taxaw rek nga ñëw julli te doo am insécurité bu la ci dal waaye bu ñu ñëwoon dajji poto yépp yaakaar naa balaa ngaa jeexal mu daanu sa kaw kon julli nag noonu la taxawee ci diine kon boo mabbee rek mabb nga diine kon julli mooy kenn wi diine ku ko taxawal mbokk yi taxawal nga diine waaye képp ku ko bàyyi na nga xam ne mabb nga diine mooy sekkerey mucc moom julli mooy cosaani texe moom julli mooy li jokkale diggante jaam bi ak boroomam kon julli moo lay lëkkale sa diggante ak sa borom soo liqaamee ba def takbiratul ihram rek day mel ni composé nga numéro suñu borom tabaraka wa taala mu ni tekk di la déglu kon mu ni julli moom boo bëggee wërsëg wi am barke del julli nee na julli barke wërsëg da cee nekk waaye ndekete julli nooflaayu yaram da cee nekk julli nooflaayu yaram da cee nekk yonent bi daana wax Bilaal arihna ya Bilaal arihna nan la leen daan noppale mooy julli noddal ñu julli la ko bëggoon a wax waaye bu ko dee wax noddal ñu julli noppal ñu la koy wax noppal ñu kon ndekete julli nooflaayu jëmm ji da caa nekk waaye itam moo tax ñuy nangu sa jëf yépp ndax buñ ko nanguwul duñ nangu dara suñ ko nangoo nangu yépp waaye itam moo tax ñuy nangu sa ñaan julli soo koy def boo ñaanee suñ borom tabaraka wa taala dana ko nangu mooy ngànnaay lu ñaw li nga xamante ni moom la jullit bi yor mën a défendre boppam ci kanamu noonu lislaam yi kon julli ngànnaay la ci jullit bi waaye saxal julli nag ca mbooloo ma moo tax nag nit ki di am ay xéewal moo tax nit ki di am ay barke julli baax na lool waaye saxal ko ci mbooloo ma moo gën a baaxati suñ borom nee na mbokk yi ñu xool aaya bi suñ borom dafa ni yonent bi soo nekkee gaay ci xare ba ngeen taxawal julli xaaj leen mbooloo mi am ñu leen garde ñi ci si julli mbokk yi julli ñun niñ ko simple nii su marché bi doxee bu ma demee fay julli da ngay gis koo xam ne bu lay wax programme juróom wax nañ ko fi waxate ko fi bu la wax programme juróom danaa la man de bu ma wàccee ba sangu ba fay samay julli ku la ko lebal ba fay samay julli ku la ko lebal tel ci loo nekkoon ba koy leb bay fay ci loo nekkoon ba posé sa bopp sa problème rek sa bopp ni man ci lu ma nekkoon bay leb julli dama doon liggéey dama doon jaay dama doon jënd dama doon def nangam loolu lépp àdduna la yam mbokk te àdduna googu yaa ngi koy daw di ko dàq te ki koy maye mooy ki nga doon julli moo koy maye de te bu ëllëgee yowmal xiyaam boo fa deg duggee dootoo génn te la fay jagal moo di julli kon julli googu ma tafaat mbokk yi kon yonent bi te buñ ko yàlla doon mayee lu nekk nga faat ko julli bu la neexee rek nga faat ko wala boo amee occupation rek faat ko mais may ko yonent bi xoolal yonent bi bu daan xare bu mu xare te ëpp yéefar yi ab lim bëriwul bu amee bëriwul xare bu yonent bi xare ñu ne yi yonent bi ëpp ab lim yéefar yi wala saxaabam ñu ëpp ab lim yéefar yi bëriwul bu amee bëriwul xare yi mu daan yem yëpp ñoo koy ëpp lim ëpp koy ngànnaay ëpp koy moyen yàlla ne ko julli mu ne ko nu may jullee mu ne ko xaajal mbooloo mi te julli mbooloo la ko wax de julli mbooloo te xaaj ko mu ne ko mu ne ko bu dee 200 militaires nga yore jëlal 100 yi ñu ànd ak yow julli tey xam nga fa ñuy xeexee dañuy génn dëkk bi kon dañuy wàññi ñaar rakka la ñu julli bu dee tisbaar bu dee takkusaan ñaar rakka mu ne ko boo taxawee nga ñu la xam nga kàbbar julli ak ñoom benn rakka jàng faateeg saat julli benn rakka ñu ànd ak yow nga toog nga taxaw boo jógaatee da ngay taxaw yow bàyyi leen ñoom ñu eggale ñoom suñu eggalee seen julli gi seen benn rakka jàng seen faateeg saar kenn ku nekk eggaleel sa bopp taaya sëlmal daal di replier waat dem ca carte ga daal di ranger waat fa seen i morom ranger woon di xeex ñoom seen i morom replier waat ñëwaat ànd ak yonent bi eggale ak ñoom benn rakka daal di taaya moom sëlmal ñoom daal di replier moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem fekki armée ba gaa yi eggale seen benn rakka fekki yonent bi noonu lañ doon jullee yàlla ni leen bu affaire bi méttee ba metti ba ngeen ragal noonu yi bett leen ci noonu wala ñu ëpp leen doole lool fa rijaalan aw rukbaanan dee leen daw di julli wala ngeen war di julli
xoolal néewu leen bàyyi leen ko de bu méttee ba métti bàyyi leen ko déedéet dee leen daw di julli wala ngeen war fas di julli. léegi nag commerce gi day dox nga faat waxtu yi atelier bi client yi wër la nga faat waxtu yi wala nga yow yaa ngi nelaw yaa ngi tisbaar a ngi bëgg a jot nga añ ba suur tisbaar di bëgg a jot au lieu nga julli doog a nelaw nga tëdd di nelaw boo biddantee yaa ko tey wala tàkkusaan a ngi bëgg a jot mu leer na ne boo fi nelawee 7 heures nga yeewu nga nelaw ñu wax la nga ni tàkkusaan jotagul mais xam nga ni boo fi nelawee tàkkusaan jot te boo amoon rendez-vous tàkkusaan ñu war laa jox 5000 waxuma la 10 000 de 5000 dong doo nelaw wala da nga ni soxna si ku bu diw ñëwee rek yeema maa ngi nii tëdd ci biir waaye bu ñëw yeema sama 5000 boobu bëgguma mu rëcc ma te 5000 dong la de 5000 kese doo nangu mu rëcc la mbokk yi nañ xoolaat suñu bopp bu baax ku ne nag boo bëggee xam loo jaral yàlla xoolal la yàlla jaral donc nag boo bëggee xam li nga jaral yàlla xoolal la yàlla jaral yow ba xam di nga bàyyi soxla ngir yàlla di nga bàyyi problème ngir yàlla di nga bàyyi ndar mbir ngir yàlla damay wax ni sénégalais ñu bëree bëri ajjuma altine ba ajjuma dañuy julli fajar ndax lan dañuy liggéey dañuy julli fajar ndax dañuy liggéey kon yàlla dañ koy bokk dañ koy bëgg a bokk léegi nag bis bu samedi ak dimanche ñëw yàlla ne la léegi nag maa ngi lay xaar man dong la tey du entreprise ba du marché ba du feneen man rek la maa ngi xaar ba xam ban heure nga yeew nga ne ko yàlla xaaral ba 10 heures ba ma nelaw ba doyal yeewu su ma yeewoo fay julli gi yàlla ne la xoolal nag ba xam lu cay topp tontu ba moom la cay topp yow mii yaa koy xalaat wax ko du ma ne la dina nangu du ma ne la du nangu du ma ne li nga def sérieux na du ma ne la sérieux wul waaye xoolal sa bopp yow boo laajee sa bopp question boobu di nga tontu sa bopp ndax altine ba àjjuma da ngay julli ji da ngay liggéeyi leer nañ la boo yeewoo buñ jullee ba noppi ba mu naaj nga yeewu da nga tardé liggéey léegi nga yeewu fajar julli daal di pare dem liggéeyi àjjuma altine ba àjjuma samedi nga nekk ba 10 heures nga yeewu buñ la leen tax nga yeewu heure bi nga ni liggéeyiwu ma dimanche nga nekk ba 10 heures yenn saa yi sax 11 heures nga yeewu ñun la nga ni tax liggéeyiwu ma ndax liggéeyiwu ma ngay doog a julli waxtu woowu mbokk yi xoolal boobu xoolal jëf jooju jaam bi nga xam ni day defee noonu kon nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax yàlla de digal na ñuy julli mbooloo ci xeex kon bu nekkee jàmm ak sécurité am fa la gën a ware yonent bi sallallahu alayhi wasallam day takkoo na ak julli mbooloo bi ko yàlla yoonalee ba nim yàlla jëlee ruuxam musuñoo dégg yonent bi julli moom kenn donte génn julli la kenn gisul benn riwaaya bu yonent bi ñu yonent bi moom dong moo àndoon julli waaye tam kenn mënul gis te jële nañ ci sayxaani mu ni ñaari julli yi ñoo gën a diis ci am naafeq ñu ne mu ne julli gee julli fajar dem julli ji ko ca mbooloo ba mu ne mu ne moo gën a diis ci am naafeq bu ñu xamoon la ca ne da nga dem julli ko donte da ngay raam donte da ngay darngu da nga darngu dem julli ko ba mënu woon a dox sax di nga darngu dem julli ko ñaari julli yooyu boo xamoon la ca nekk yonent bi daal di toog bis jàkka ji yaraax mu ni tey jii de am naa lu ma metti ba fii ma taxaw day mébét naa jiital kenn mu jiite gaa yi ma ànd ak ay gaa yi jël ay say mat ñu julli siwul ñépp ma taal seeni kër ci seen kaw seen njaboot lakk ñu lakk xoolal yonent bi yërmandeem koo xam ne Sëriñ Tuubaa nga koy xool ni lahu min al xilmi maa lam yahwihi jabalun laaxal ada fil baraya wa huwa sabbaaru kii li ma am ci yërmande xeer sax attanul yërmandey Seydina Muhammad bu demee ba bëgg a taal sa kër ak sa njaboot la nga def rëy na te mooy bañ a julli ji dégg ñu nodd nga lànk bañ a julli ji yonent bi jàppal ni yow mii ci ñu yonent bi bëggoon a taal seen kër ca nga bokk saa boo demul rek jàppal lool te mu ngànt rek jàppal ni yonent bi yow war naa taal si sa kër bëggoon naa taal si sa kër ci jëf ji nga jëf bu leen jàpp ni saaba yamu jamono teloo rek la ko bëggoon a def de ba ci yow mii saa boo déggee nodd gi wuy ji woo te amoo ngànt lu wér lu tee nga wuy ji jàppal ni yonent bi moom am na yéene taal si sa kër yaa ak sa njaboot gii kon loolu mooy atta bi kon nañ góorgóorlu bu baax a baax mbokk yi ci julli mbooloo moo tax ma ngay waxaat ni na nit ñi bàyyi bañ a julli ji mbooloo suñ ko bawul day dinaa taal seeni kër ci seen kaw yonent bi waxaat na beneen xadis ci lu mel noonu xaafis ibnu xajar dafa wax ci fathul baari ni boo déggee lii de da ngay xam ne julli mbooloo kon fardu aynin la ndax bu doon fardu sunna wala fardu kifaaya wala leneen kon yonent bi du yéene bëgg a taal seeni kër ci seen kaw kon xaafis ibnu xajar moom noonu la ko attee ni moo tax kon julli mbooloo fardu aynin la kon mbokk yi nañ góorgóorluwaat ci julli góorgóorluwaat di ko def ca mbooloo ma solo nañ ci tabaraani mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ibnu maktum muy silmaxa dafa ñëwoon ci moom ndeysaan ñëw ni ko yonent bi maa ngi lay jotal sama waajur wu góor ak wu jigéen ni nga ma gisee gis nga ma nii màggat na maa ngi nii màggat yemu ma ca de yonent bi sama yax feebul na bu ma daanoo rek damm sama yax yépp a ngi dooye di yonent bi samay bët dem na gisatuma silmaxa la tey ki ma dese mu man maa wommat du ma yërëm ci xeer yi la may dóor ci kàmb yi la may dugal
ndax yonent bi am naa jàppandil jullee sama kër. xoolal kooku, xool ko, xool sa bopp yow, xool ko, xool sa bopp ba xam li ko dal na la am déet. màggat na, ay yaxam fonox na, amul gisul, dafa silmaxa, te amul wammatkat bu ko yërëm. mu jox yëpp problème yëpp mu teg ko ci kanam yonent ni ko ndax am naa jàppandal jullee sama kër. lan la ko yonent bi tontu? ndax di nga dégg nodd gi bu ne hayya ala salaat hayya ala al falaa, ndax di nga ko dégg? mu ni ko waaw. mu ni ko gisaluma la ruxsa, gisaluma la jàppandal pour nga mën a jullee sa kër. wuy jil bu ñu ne hayya ala salaat hayya ala al falaa, wuy jil ca jàkka ya. daat ne ki toog këram bañ a julli ji bu xamoon li yàlla lay fay ki julli ji ca mbooloo ma dana, bu doon darngu ba dem ca mbooloo ma dana darngu ba dem ca mbooloo ma jullee ji fa. darngu nag mooy direeku rek, mooy ni jaan di doxee, ngay direekoo noonu sa yaram di direekoo noonu sa yaram ba egg ca jàkka ja. nee na kii toog bañ a jullee këram bu xamoon ki dem la muy am noonu lay def, dina def noonu ba mën a dem julli ji. bu fekkee noonu la man dong ci dox dina ko def ba julli ji. kon mbokk yi nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni merum yàlla, weddi yàlla ak naafiq mooy daje ci ki nga xam ni dégg nañu naan hayya ala salaat ca jàkka ja, hayya ala al falaa, te nanguwula wuy ji, nanguwula dem. Abu Hurayra wax ni ñu feesal nopp doomu aadama bi ci ay bali fetal yu ko dal moo gën a yomb mu dégg hayya ala salaati hayya ala al falaa ba pare te wuy jiwul, demul julli ji. alim karamala wajhahu daal ne nag comme lii lépp am na daal, laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjid. kon ndekete ku dëkk ak jàkka ji mënoo am julli lu dul da ngaa dem julli jee ca jàkka ja. ñu ne ko ki dëkk ak jàkka ji mooy kan? mu ni ki dégg nodd gi. képp ku dégg nodd gi rek jàpp nañ ni dëkk nga ak jàkka ji. solo nañ ci muslim, jële ci muslim mu ne Abu Daawuda mu jël ci Abu Daawuda mu jël ci Abdullah bin Mas'ud mu ne yonent bi saasam nee na képp koo xam ne kontaan loona la nga dajeek yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam ci bég, ci kontaan, xéewalu yaatu, mu ne na nga wattu julli juróom yi. fuñ ko wootee na nga wuy ji, fuñ ko wootee na nga wuy ji. ndax kat yàlla moo yoonal julli juróom yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ koy defe ji ca mbooloo ma. képp koo xam ne bàyyi nga koo defe ji ca mbooloo ma bàyyi nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te bu ngeen bàyyee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ngeen réer. yonent bi nag ni ñett a ngi nii yàlla rëbb na leen. rëbbum yàlla nag mooy koo xam yàlla da koo sooleen yërmandeem boo ëllëgee du ko xool bëtub yërmande. te mbokk yi ku yàlla xoolul bëtub yërmande sawara dana la ñeel. ndax ëllëg moom ku yàlla yërëm dong nga fay mucc, ku yàlla yërëm dong nga fay mucc. amul ku fa sa jëf di jàllale, ku yàlla yërëm dong nga fay mucc. kon nag yàlla buñ la nee ñetti jëf yii boo ko dee def yàlla du la xool bëtub yërmande, ëpp naa def. ñu ne ko ñett yooyu yàlla mu ne ku jiitew nit te bëgguñu la. imam ba dugg na ca, kilifa ga dugg na ca, sëriñ ba maanaam président daayira ba dugg na ca, président association ba bëgg na ca. ku ci mën a dugg bëgguñu la nga forcer leen sa bopp, wala nga neexal, wala nga def ay mbuxum ak lu ne ba jiite. wala moo xam ca jàkka jale yaa tabax sa jàkka rek ni maa koy jiite te leer nan la ñu la ko gën a mën a jiitee fi ne ak yooyu yëpp da cay dugg. ku jiitew nit te bëgguñu la nga forcer leen jiit ga ca nga bokk. kajales mu ne jigéen ji nga xam ni dafa fanaan borom këram mere ko, sàkku na ko mu lànk, borom kër gi fanaane ko mere, nee na kooku tam yàlla rëbb na ko te du ko xool bëtub yërmande. ñetteel ba mooy góor gu dégg hayya ala salaati hayya ala al falaa ca jàkka ja te wuy jiwoo kooku tamit maanaam rëbbum yàlla ak yërmandem yàlla sore na ko. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya allah ya allah. وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. صليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. عباد الله قوموا إلى صلاة الحمد لله.